وتسليم على ku doon laajte faali dey ngoye ngi frotté yaa jabaru yegsi na ab pommade la boo xam ne nii bu efficace ci ko am ay problème articulation dangaa am yax yuy metti ndigg luy metti oom yuy metti moo xam rhumatisme la wala bàyyeekoo ci AVC wala sax nga jëlee ko ci arthrose déglu ma ne boo amee feebaru seytaane mbaa say cër bañ déglu ma boo jógee ci accident sax yaram yàqu déglu ma pommade yaa jabaru frotté la boo xam ni foo ko raay mu sedd yaram bu fasu fecciku métit bu newoon ci yow tàggoo ak yow kaay ma wax la secret yax yi bañ yaa jabaru ñëw na wooteel 77 677 77 08 أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم بسم الله والحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين أصحاب المعالي إخواني أخواتي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki jullit yi bu ñu wéeroo ci borom bu tedd bi subhaanahu wa taala di ko sant bu baax a baax di muslu it ci seytaane ak bakkan di ñaan borom bu tedd bi yàlla nañ ci yàlla boole musal ñun ñépp ñu ngi tàmbalee sunu wax ci turu borom bu tedd bi subhaanahu wa taala di ko sant di julli it ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla wuutuñu ci ñun ñépp ci defal ñu loolu julli gi it yàlla wàcce ko ci njabootam wàcce ko ci saxaaba yi ak bépp jullit ci barke yonent bi yàlla nañ ko yàlla boole defal kaddu gi nag bokk yi mët na ba pare waxuma kaddu yi fi jiitu woon waaye Cheikh Al Hadji Malick sunu sëriñ di sunu baay di sunu lépp ndax moo taxawe tey tànk yooyu mëtal na lépp fa tabaarakallah li waroon kañ mooy bi ñu ko taataanee ba pare kenn ku nekk seddu ca ba doyal xam ni yow lay waxal waaye waxul ak keneen bu ñu defoon loolu rek te tëj fi gàmm gi lépp doy sëkk fa tabaarakallah waaye ci mbaaxam ak bëgg kenn ku nekk mu bëggal la teraanga moo tax rek muy yëkkati kàddu gi duñu ko jox waaye sunu sëriñ la sunu sëriñ la ci biir sunu sëriñ la ci biti góor gi daan na ma wax ni mën ngaa mag ku nekk ba mu des sa mag waaw foo jaar rek mu mag la te fa tabaarakallahu moom magam gi daf ko mët ci wàllu gu nekk ku mët ci yar mët ko ci xam-xam mët ko ci wàllu gu ne amul fenn fooy jaar Cheikh Al Hadji Malick pour jommal ko waaw waaye lépp nag mu ngi ko am ba pare ni dégg tabaarakallahu boolewu ci wax boolewu ci di génn boolewu ci dara mu ngi ni tekk rek toog di xaar yàlla fi mu toog waaye incha allahu yàlla dana ko fi fekk ñuy wax nag ci kàddoom mu ngi nuyu bu baax dawaayir yëpp di nuyu fédération bi di teg nuyoo bi nag ci loxol Abdoul Aziz bi nga xam ni moo nekk ci seen kanam di am kontante bu baax a baax ci ànd gi ngeen ànd ndax lii rek mooy diine lii rek mooy bokk lii mooy dëkkandoo lii mooy lépp loo xam ni yàlla gërëm na ko fexe nekk benn nga xam ni ñun ñépp sunu xibla benn la ki ñuy jaamu kenn la niñ koy defee lenn rek la te moo di jaamu subhanahu wa taala ñoo bokk waxdatul ibada waxdatul aqida waxdatul qiyaada waxdatul dustuur lii lépp ñoo ko bokk kon ixtilaaf bi fan la war a nekk kon ànd moo baax yàlla ngay wax naan waatasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu waaye wala takunu kalladina tafarraqu waxtalafu min baadi ma jaathumul waaw foofu la
nee na tey ji mu ngi budul bitu Seydina Muhammad ay bàyyam it jaar ci loolu kenn amu ci bisu yonent bi rek la ñu am te ñu teg ko ñoom ñépp nag ci li nga xam ni moom la yàlla moo tax guddi gi ñu taxawal ko war ko waxtaane fàttali ko ci siira Seydina Muhammad kan mooy yonent bi waaye fàttali gi ci ban anam ndax fàttaliku mu neex na fàttaliku col fàttaliku sañse yi fàttaliku ñam wu neex wi fàttaliku mbooloo mu bari mi ndax looloo tax ñuy fàttaliku Seydina Muhammad wala lan moo tax ñuy fàttaliku Seydina Muhammad nee na itam ñu fàttaliku jikkoy Seydina Muhammad jikko yi ndax dañ koy wax pour mu yéem ñu wala dañ koy wax pour jëriñoo ko loolu yépp Hadj Malick wax na ko waaye daal mu ngi leen di xamal ni sunu jataayu tay bii du jataay buy perte jataayu tay bii du jataay buy dem ci nen yéen a doon wax naan malaikullahi la ziltum minal xafat bi jamaikum tuuba liman xadaru xadis boo xam ne bi xadis qudsi la maa ngi ko dégg ci benn waxtaanam mu di ko wax sànq rek ñu teg ko ci bànd moom Cheikh Hadj Malick mi muy wax naan wajabat mahabbati lil mutajalisina wal mutazawirina wal mutahabina fiya yàlla moo ne war na ci moom ñu ne ko yàlla lan moo war ci yow mu ne mahabbati sama cofeel ñu ne ko ci ñan mu ne ñi nga xam ne dañooy nemmeekonte tama tax ñu bokk benn jataay toog taman yàlla ma tax kon nag mbooloo mi ñu war a am yaakaar ni kenn du fi jóge ak ndab lu widd boo fi jógewul ak ndab lu widd nag yow mi nga xam ni yaa ko yóbbu yaay seet nooy jëfe ndab loolu kon Cheikh Al Hadj Malick nee na kenn du fi jóge tey ak daal ndab lu widd te loolu hadisul qudsi bu leer ci la ko yàlla waxe woon ci malaayika yu ñëwoon fekk benn mbooloo mu daje ñu dellu ca borom bi laaj leen lu ñu daje fu ngeen nekkoon ñu ne ko ñun de dañu fekk say jaam yoo xam ni yow rek yaa leen tax a daje ak sa soppe bi muy Seydina Muhammad ci gàttal yàlla laaj leen lu tax ñu daje ñu ne ko xanaa ragal safara ndax gis nañ ko déedéet buñ ko gisoon nu muy mel xanaa daw di ko wan ginnaaw te dootuñu geesu mukk mu laaj leen ak lan ñu ne ko ak aljanna ndax gis nañ ko mu ne déedéet mu ne buñ ko gisoon nu muy mel xanaa wuti ko te dootuñu soxla wa leneen lu dul loola ak ngërëmal borom bi yàlla ni kon ñoom ñépp am nañ ko ñu ne déedéet yàlla kat sëriñ Mbaye nga fa taxawoon waaye loolu yëkkatiw ko woon mu ne ulaika la yashqa waaw képp ku toog ak ñoom doo torox tabaarakallahu maamam ju baax ja wax ni wa mawliduhu bihi sharafun wa xiirun fa fi taadimi in jaaxu ashujuni Seydi Hadj Malick radiallahu taala anhu ma wax loolu kon ñu ñaan yàlla moom Cheikh Al Hadj Malick si bi toog mu ngi ñaan yàlla di ko ñaanal boppam di ko ñaanal mboolem ñi teew yàlla may leen wér ak kattan goo xam ni danañu toog di fàttaliku weer wi di fàttaliku guddi yi ay yoon yoon di ko saxal ngir xol yi gën a leer ngir xol yi gën a naat mu ñu ne nag dañuy waxtaan ci kan ci siira Seydina Muhammad waaye kan mooy Muhammad maa ngi tiitaat xaat Maxtaar dama mës a wax Muhammad sa papa yónnee mere ma ci ndax sàllalu gu may sàllalu Seydina Muhammad ma ñëw di ko nuyu ni ko papa mu ni ma déedéet demal delloo ko sant demal delloo Seydina Muhammad cëram ba pare yónni Maxtaar mi ay yoon ci man ngir rek lu ma ni Muhammad fàtte Seydina yonent bi bu yàggul sax damay wax naan damay dem ci mbooloo ni ndax yéen waa Cees mas ngeen a julli ci Seydina Muhammad kan ci waa Cees yi moo mas a julli ci yonent bi ma koy faral di laaj léeg-léeg ma laaj ci mbooloo yi kan ci ñun moo mas a julli ci yonent bi li ngeen fi toog yëpp mos leen julli ci yonent bi ci sama wax ju bari ku may jullil ci yonent bi ci yéen Allah kon dootul yow
kon dootul yow yàlla moo tax gàntu du ci am foo ko defee rek yàlla nangul la ko yonent bi nag nekk centre boo xam ne bi ci la jikko yépp daje kenn mënut a waxtaan ci moom ba màndal nit ñi koy déglu toujours dañ koy soxla moo tax baayam Cheikh al Mahamadul Mansour waxoon fa addina nootil Moustapha lam tuhit bihi xariqatu xoxin gaa ñi wax nañoo wax a wax ba tàyyi ci yonent bi waaye ñiy wax a wax ba sonn dañu mel ni ku dugal puso ci géej génne la puso ba génn loolu la nit ñi wax la ca des yàlla rek ko xam toog ci waaye ku dul yàlla xamoo Seydina Muhammad Xaaju Maalik a ngi nii fii ñu toog léegi mën na fee nos ay bayt boole ko ca nuun yaam yooyu du jeex waxtu bu xalaatee rek mën na yokk di yokk xoolal Cheikh Xaaju Maalik mu ngi ni toog xoolal maamam li mu wax ci yonent bi xoolal taalif yi mu ci def mu bari lool sëñ Babacar Si radiyallahu taala anhu ñëw bari lool sëñ Mansour waxi noppi bàyyam bi fi jógee bu yàggul li mu wax ci yonent bi ba naan muxi ruuxi laxmi dammi yëpp mu ne jaxasoo na ak Seydina Muhammad ba jeex waaye boo déggee woyam bi mu woy ci rasulillahi da ngay defe ni kenn mustawa yonent bi ko dul moom kon ngeen xam ni géeje nga koo xam ni ku ci tabbi doo lab te da ngay jëriñu ba faw moo tax mahma taxaddasa annaasu an siratihi wa chamailihi alkarima fa innahum lan yastatiu ifa xaqahu minha mahma afaadu fi benn waaye wax loolu fi dalika li annahu laa yaarifuhu ala xaqiqatihi illa alladi fatarahu ala hadihi alaxlaaqi alzakiya kenn xamul sayduna muhammad lu dul yàlla mi ko bind defal ko jikko yu tedd yooyu moo tax sunu jataayu tey bii dafa war a nekk jataayu settantal ak gëstu kan mooy sayduna muhammad waaw waaye waxuñu rek na woy yi neex sarax bi duun taar yi génn mbubb yi rafet ñu delluwaat di nelaw paase sunu guddi ci lu dul dara guddi gi tey war na nekk dars boo xam ne ci ñun dañ ci defaroo lépp lu rëqoon surtout li Cheikh Al Hadj Malick mi wax yonent bi ñëwul woon pour tàqale dafa ñëw pour tabax kon képp ku toog place yonent bi te ñu lay wooye borom xam-xam da nga war di tabax waaye waroo di tas ñu fexe ba sunu gëm yàlla mu bañ a nekk ci xol yi ñu wax nu xawilu imaanana ila amal dañu war a jëfe sunu gëm yàlla waaye toog rek gëm naa yàlla guddul jeex du sotti xalaat yi ñu yóbbu ko jëfe ko sunuy principe yépp génn loolu mooy tax ñuy wax gëm yàlla la yonent bi waxoon laysa al imaanu bi tamanni wala bi taxalli walakin ma waqara fi lqalbi wa saddaqahu lamal wa inna qawman garrathum alamani xatta qaalu innahum yuxsinuuna danna billahi ñu ne kadabu law axsanu danna billahi la axsanu alamala wal asri inna al insana la fi illa alladina waaye gëm yàlla gu yam ci gémmiñ rek nga def ko soccu te du setal sa gémmiñ mukk ci tuñi rek lay yam koo waxal sa gémmiñ xasaw kon sunu yitte lañ ci war a def waaw Pa Maxtaar nee na naa firi xadis bi laysa al imaanu bi tamanni ngëm yàlla du lu ñuy mébét wala bi taxalli du lu ñuy solit walakin ma waqara fi l qalbi dafay dal ci sa xol saxe ci sa xol feeñ ci say cër loo jëfati mu sant eskay waaye ni gëm nga yàlla te boo dee dox nit ñi ñu xam ne ndax jullit nga am yéeféer nga atazaamu yaa miskinu annaka muslim amuñu benn dalil buy tegtale ni ala annaka muslim du ci sa wax du ci sa jëf du ci sa dara kon nan ngay nekkee jullit ci biir doomu aadama yooyu la kon yonent bi nee na laysa al imaanu bi tamanni wala bi taxalli walakin ma waqara fi l qalbi wa saddaqahu al amal jëf ju wér dëggal ko nga xam da nga koy jëfe waaye toog naan ñun rafet nañu njort ci yàlla yàlla danañu baaxe du sotti ku rafet njort ci yàlla da ngay sabablu la sëriñ Babacar Si radiallahu taala an waxoon naan inna rajaa la fi waadin kada tamaun deel tegtaloo dara soog a yaakaar waadin kada tamaun inna rajaa la fi inna rajaa la fi waadin kada
كذا تبعوا بلدة لا دار يا كدنو على الياء سبب لولان ربولان سكانكو لمبيا سبب لولان ربولان سكانكو لمبيا Mansour àggaleel ca moo gën dem di tuumaal yàlla ak dëkk ya nit ñi kenn defu leen dara waaye fu ñu wax rek ni ca yàlla wala ñu tuumaal dëkkandoo yi ñoo leen xañ te fekk ñàkk sabab lu rek a tax moo tax gis nga mag ñi dañuy wax ak ñun ci wolof yu leer naññ waaye dégguñu leen bu ñu leen déggoon Sénégal dañuy wax naan xaalis kenn du ko liggéey da nga koy lijjanti foo koy lijjantee moo tax nan la réew mi di doxee xaalis bu fekkee ni dañ koy lijjanti kenn du liggéey kon nan la réew mi di naate bu fekkee ni kenn du liggéey dañuy toog korosé loxo loo soxla jóg lijjanti ko mu sotti mais réew mi fu mu jëm man damay wax ni nature bi mu ngi ñuy jëriñ waaye ñun jëriñuñu nature bi garab yi fi nekkoon yëpp dagg nañ leen waaye dara nekkatu fi ci ay garab te alxayaatu kulluha axdun waata am indi la loxoy kajoor day te duñ ko def ak mukk nature bi duñ ko def ak leneen ñun dañu korosé rek tàllal loxo rek waaye duñu làmm mukk moo tax bu ñu bëggee dem il faut ngëm yàlla gi ci ñun mat waaye sunu ngëm yàlla dara matu ci sunu jataay bi dafa war a nekk jataay boo xam ne bii dañ ciy settantal ndax ñun am na lu ñu boole ak Seydina Muhammad wala déet kenn ku nekk war nga seet man bëgg naa yonent bi mais sama bëgg ci yonent bi fan la féete ci lan laa amee ci moom lan laa royee ci Seydina Muhammad du ci wax du ci jikko du ci dara waaw mbooloo mi léeg-léeg sax danay faral di laaj ma di ko laaj man maay kan est-ce que wóor na leen mën a ndax wóor na leen ni mën a Sëriñ Mbay wóoru leen xamu leen sama jikko bu ngeen ma xamee woon lu ma gis walla lu ma romb bu ngeen ma séedee may ñëw lu ngeen di wax ah sàcc baa nga nee di ñëw bu ngeen ma xamee woon lu ma dégg nettali ko bu ngeen ma séenee may ñëw ah fenkat baa nga nee di ñëw nit jikko waaye sopp naa yonent bi te yoroo benn alaama buy wane ni sopp nga Seydina Muhammad may ma tuuti rek maa ngi agsi alquran kana ko bëgg ci ñun kana bëgg ci ñun alquran kan moo jikkoowoo alquran wax naa léegi ni lii may wax bu ma ko dul jëfe lan laa kuy wax lu mu dul def lan la déet jaar leen ci rek kuy wax lu mu dul def koo xam ne kii lu mu diggee du ko def nu ngeen koy tudde li ma taquluuna kabura maqtan inda allahi an taqulu fu mu jóge kon bari na jàngkatu alquran boo xam ne bu paree fenkat doo nga lay doon ndax du ci jëfe dara jàng alquran ba pare génn upp ko wuuteeg li nga jàngoon doo ci jëfe dara nu ñu lay tudde kon mbokk yi Haj Malick dafa bëgg ñu waxtaanaat waxtaan wi lee ma jox ko Pape Makhtar waaye ñu xam lu ñu doon ba tey munoo gis ci réew mi kuy dem léegi la koy wax koo gis murit la koo gis xaadir la koo gis tiijaan la koo gis ibaadu la koo gis fallaax la koo gis laayeen la koo gis njaasaan la waaye kenn gisatul jullit jullit a ngi nii di ñëw kii day tijaan la kii ak colam gii kii day ponkalum waaye jullit a ngi nii di ñëw kenn gisatu ko moom la Cheikh Al Hadji Malick wax ni boobu tànk la sol di ko doxe pour nit ñi defaru waaye jullit amatul ci réew mi jàkkay murit jàkkay tijaan jàkkay xaadir mais wa annal masajida ngeen jële ko ci nag askane ko seen bopp dara baaxatu fi lu baax ci réew mi ñaanu mag ñi la yàlla defatu fi dara lu baax ci réew mi rek ñaanu mag ñi la waaye yàlla defatu fi dara waay bu dul woon mag ñi bu dul woon ñaanu sëriñ si
waaye waaye gaañi ma asaabaka min xasanatin fa min man ñu fàtte ko wa min sayyi'atin lu xew ci ñoom ñu ne cay yàlla lu xew ci njaaxum rek ñu ne cay yàlla dama koy wax ma Hajj Malik ba ci bato bii nga xam ni suux na ñu naan ndogalub yàlla bato la Joola ñu bari ne nañ ndogalub yàlla tooñ yàlla bato bi lu mu daan def ñaata nit juróomi téeméeri nit ñaataa ca dee kon ndax ndogalu yàlla maanu teg borom bi la yéen a def lu ëpp mu seetaan kon loolu buñ ko jiiñ yàlla bu ma santoon njaay léegi ñu tegal ma fii bool ma jëfandiku ci ba mënatumaa téye sama bopp dañ naan dafa topp lu tax du ndogalu yàlla lu tax du ndogalu yàlla bu ma jamoon paaka sama bopp dañ naan lu tax du ndogalu yàlla waaye réew mi nag dem nañu ba Hajj Malik yàlla amatu fi dara lu bon lu nekk ñu jiñ ko yàlla lu baax lu nekk ñu ne ñaanu mag ñi la lan mooy diine lan mooy diine ñaata at a ngi ni ci la ñu judd ci la ñu màgg ci la ñu amee xéewal waaye xamaguñu luy diine ku ñu teral diine tax waaye ñun ci sunu bopp xamaguñu luy diine te nag la xayaata li ummatil islaami illa bil islam l'islam da nga ci bokk di ko jëfe boo bëggee ñu boole la ca waaye boo ci bokkee te doo ko jëfe dara nga dul bokk doo bokk ci dara diine la joo xam ni kenn mënu ko fay waaye ñun jullit yi sàggan nañu ba amuñu ci dara ba amuñu ci jàmm ji Hajj Malik di wax jàmm ji muy wax li ma taquluuna yéen a wax ni yàllaa ngi wax ni yéen ñi gëm lu tax ngeen di wax lu ngeen dul def dama koy misaal toujours Hajj Malik ci julli bu ñu agsee bay taaya dañu agsi wax ni assalaamu alay naa assalaamu alay naa mbaa ñi ci toog ci jataay bi te julli suba julli tisbaar julli takkusaan julli timis julli gee amuñu kenn ku ci noonu ak morom ma assalaamu alay ba pare génn di xuloo génn di jëw génn di fen génn di dogoo génn di xasante génn bañante ba pare ñu ne assalaamu alay waaw ñu ne kees dafa tuuti ci biir réew mi Sénégal tuuti ci biir àdduna nga ni wa ala ibadillahi kan nga ciy joteetil te kan mooy saalix ak ku dul saalix ba nga mën koo ràññee bay wut koy tooñ ak koo dul tooñ kan kenn mu leen a xam ne kon ana tijaan beeg murit bi ci biir jàkka ji assalaamu aleyna ñuy génn di dóorante boppa xasante nga dem bay génn yàlla ni lu amul seede baaxul nga daal ni assalaamu alay alal fardi alal jawaarixi alal mujtamaci alal usrati alal aalami kan ngay xulootil kon kan moo julli mu nangu fii la problème bi nekk kan moo julli mu nangu ndax li nga wax ci julli gi yëpp jëfewoo ci dara kon kan moo julli mu nangu wa illa fa kullu salaatin fahsha julli mooy lan waaw ma ni kooku moom góor a si la ngeen baal ma xaq julli mooy lan julli mbokk yi nañ waxtaan fii xool leen déglu leen fii julli mooy lan julli mooy lan bàyyi ko julli mooy lan ah julli mooy lan mooy bàyyi lu bon inna salata tanha anil fahshai wal aqimi salata tarafayn wa zulafan min al-layli inna al-hasanati te Sénégal di gën di bon jikko yi di gën di ñaaw jumaa yaa ngi fees jàkka yaa ngi fees kon ndax ñu ngi julli te Maxtaar maa ngi ñëw jox la de te ñett yii ku leen boolewul gëmoo yàlla dañu wax ni nit ki ngëmam munta mët lu dul dafa bëgg yàlla
bëgg Seydina Muhammad bëgg alquran ñett yi boo ko bëggul sa diine du mat te alquran kat gaa ñi nee nañu amul njëriñ ku ko jàpp ilimaan rek ngay nekki wala jàngalekatu alquran waaye doo tekki bëgg dafa yomb bëgg yomb na lool bu dee wax rek la waaye bu dee jëf la nag dafa diis gan la waaje waxoon rek wamal mahabbatu qawlan qad tuzaxrifuhu balil mahabbatu qalbun qad wahabnaahu nee na mbëggeel du wax joo xam ne ji da nga koy ràbb mu rëy lool waaye mbëggeel mooy sa xol nga jox ko ki nga bëgg ba mu jeex tàkk doo ko boolee kenn te képp ku jàng alquran ci settantal ak ci xalaat dana gis ni alquran waxtaane na kan mooy sayyiduna muhammad yiw wi yonent bi nekke ngëneel gi mu nekke njub gi nga xam ni moom la yàlla def ci moom nga xam ni sunu waxtaanu tey wi ak yi ko jiitu dafa waroon a fekk kenn ku nekk ci ñun tey di misaal ci sayyiduna muhammad wala boog bu ñu dajee ci place ñu mët jëmmi sayyiduna muhammad waaye ndax ñun mët nañu ko Mouhamadul Bachir ñun ñi fi toog mët nañu jëmmi sayyiduna muhammad jikko ja maandu ga ragal yàlla ga gore ga nangam ja ba mu jeex kon sunu gàmmu tey dañ ci war a waxtaane yonent bi waxtaan woo xam ne dafay dolli sunu ngëm waxtaan woo xam ne bi dafay tax ñu wóolu yàlla bu ne tuuti danaa xam ndax jullit yi wóolu nañu yàlla wala déet ndax ki toog waxul ki ko fi indi it waxul waaye teraanga baax na ci gan waaye bëgg ko seetaan nii mu ñëw fi ak ay loxo nii delloowaat ak loxo yi nen ñu ne cheikh mooy sunu sëriñ te sopp nañu Seydina Muhammad te duñ ci def dara ci jataay bi nii warta nekk xaw ma nag dégg ngeen ma wala déet waaw kon maa ngi njëkkee ci cheikh alhaaj Malick bi toog mu jox ma addiyey Seydina Muhammad xanaa kon nag Abdoul Aziz Dieye ak Lamine Ndiaye ak ñi ci topp Pa Maxtaar kay toog ni téyel ma waaw Moustapha Sy salli ala nabiyin ata bilhuda walkaram salatan tadumu wa tabqa ila qiyamil anami wa hashril huma إذا شئت رفع البلاء والنقم ودفع الكروب وجلب نعم فقل بلسان فصيح الأتم رفعت أموري لبار اللهم صل وسلم على نبي الأتى بالهدى والكرم صلاة تدوم وتبقى إلى قيام الأنام وحشر الأمم إذا شئت رفع البلاء والنقم ودفع وتسليم على ku doon laajte faali dey ngoye ngi frotté yaa jabaru yegsi na ab pommade la boo xam ne nii bu efficace ci ko am ay problème articulation dangaa am yax yuy metti ndigg luy metti oom yuy metti moo xam rhumatisme la wala bàyyeekoo ci AVC wala sax nga jëlee ko ci arthrose déglu ma ma ne boo amee feebaru seytaane mbaa say cër bañ déglu ma boo jógee ci accident sax yaram yàqu déglu ma pommade yaa jabaru frotté la boo xam ni foo ko raay mu sedd yaram bu fasu fecciku métit bu newoon ci yow tàggoo ak yow kaay ma wax la secret yax yi bañ yaa jabaru ñëw na wooteel 77 677 77 08